asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu bon yéen ñëpp waa live bi mag ak ndaw góor ak jigéen xam nga di sant sama papa yeeg sama yaay ak sama maam yeeg ñëpp et tout ah voilà bon bisimilah nuyu nga ñëpp ñu ngi lay nuyu voilà bon lan moo la andi tey ci kër gi lan mooy sa problème voilà man dafa am ay problème yoo xam ne dama ko nekkoon ak sama papa ak sama tante voilà bon man bi may xàmmee Kaolack laa nekkoon ci sama maam avant sama maam di gaañu fa laa nekkoon ak sama maam bon ma nekk fa ba ci kanam bon xaw ma nag la moo ma jëlee parce que je me rappelle bi may jógee Kaolack sama kër maam ay côté 2012 yooyu ay 2011 2010 yooyu côté yooyu genre mais ba taxul woon ma dëgër noonu bu baax bon ci laa ñëwee Ouest Foire bi ma ñëwee Ouest Foire sama kër papa bon fekk ma fi sama papa parce que boobu sama papa ngi États-Unis voilà bon ma ñëw nekk ak sama tante ak samay rakk yu jigéen ci biir kër gi bon ci biir nekk googu ma nekk ci biir kër gi genre bi ma ñëwee ñoom ñi ngi dëkk ci kaw mais man ci suuf lañ ma jox ne man naa fa dëkk genre ma ni bon garaawul ma dëkk ci suuf di jàngi école di wàcc mais bon bi ma commencé jàng école bu dee ak may dégg bu dee da nga am écouteur wala leneen buy yëngatoog yooyu téléphone bi day def bruit bu dee écouteur la dindi écouteur yi s'il te plaît nga téye téléphone bi kese defuma écouteur sax xam naa fi ma nekk la nii daa am luy yëngatu bu baax di déranger mais vas-y ñu ngi lay déglu gars yi on tapote s'il vous plaît vas-y ok dégg nga ñëwal voilà bon ma nekk ci kër gi di jàngi di wàcc man ak samay rakk yu jigéen mais boobu man école publique laa doon jàngi mais ñoom ñi ngi jàng école privée sama papa moo leen fayal voilà léegi su ma jàngee wàcc su ma njëkkee wàcc ñoom su ma leen njëkkee wàcc bon dama leen xaar ñoom pour que ñu ñëw pour ñu bokk man ak sama rakk yu jigéen ñu bokk añ mais bon buñ ñëwee seen yaay da leen ne nañ añ ba pare ñu may soog a jox ma añ su fekkee man nag dama jàngi te ñoom jànguñu man su ma wàccee ñëw su ma ko laajee ani añ bi daf ma naan joxe woo fi dépense ma ne ko mais bon joxe moo fi dépense mais sama papa moo fi joxe dépense mu ne loolu lijjanti ak sa papa voilà ma ne bon peu importe amul problème bon ma bàyyi mu sedd saa yu ma demee ñëw ne ko añ xam nga muy ma laajee sa papa wala nga dem sa yaay comprends nga doomu nangam xam nga xamuñu sa yaay mënuñoo wax ne sa yaay fi la nekk xam nga dëmb nga daal xam nga di ma tam loolu parce que kenn xamul fu sa yaay nekk léegi ci biir loolu wax jooju moo wax ma laaj ko sama papa ma ni papa ani sama yaay parce que bien vrai kii juruma te wax na ma nee na ma juruma sama papa ne ma dee ndaw si waxuma loolu ma ne ko effectivement moo ma ko wax mu ne ma waxula loolu ma ne ko ndaw si moo ma ne moom du sama yaay juruma sama yaay anima bon ma ni sama papa ani sama yaay so léegi sama papa ne ma effectivement sa yaay bon ba ma tàggoog moom laa ko di gis ma ne ko léegi nu mu tudd bu ne ma bon bu tuddul Kumba tudd Binta xam naa ne daal ñaari tudd yooyu la tudd genre ma ne ko léegi fan la dëkkoon mu ne ma Kaolack bon ma dem Kaolack laajte xam nga parce que ba may dem Kaolack fekk na sama maam gaañu encore ma dem fa laajte bon repère yi ma jox daal dala leeru si fi ma jot a dem yëpp parce que fi sama maam dëkkoon laa dem te sama papa waxuma exactement fu mu xamanteeg ndaw si après ma ñëwaatee ci kër gi garaawul ma bàyyi mu sedd may nekk di jàngee ko wàcc léegi du coup sama papa jékki-jékki génnee ma kër gi man xawma sama papa dafa jékki-jékki ne ma da ngay arrêté sa jàng comprendre nga bon nga dem jàng ji alxuraan nga génn daal dem kooki nga dem jàng alxuraan ma ne ok garaaw loolu lu baax la bon ma dem jàng alxuraan ba mu mokkal léegi bi ma mokkale alxuraan encore ba ñëwaat ci kër gi sama papa ne léegi daf may defaral sama passeport comprendre nga yóbbu moom tamit ma dem ci moom pour dem liggéey daal parce que man bi ma demee kooki après ci la sama ñoom rakk yu jigéen dem États-Unis bi ma ñëwaatee ci kër gi fekkuma leen fi ñoom parce que ñoom bi ma ñëwaatee fekk naa ñoom ñu am seen baccalauréat ba dem léegi bon ma ñëw léegi bi ma ñëwaatee léegi mu ne daf may defal sama papier mais avant may def États-Unis il faut que mu ne ma il faut que daf may testé ma def marchand ambulant daal ma ne ok amul problème mu jox ma 15000 ne ma naa dem jënd ay daal ma jaay après ma ñëw xool ko daal ba xam man mii mën naa liggéey waaw wala déet bon mu jox ma 15000 bi ma joxee 15000 ma dem dem centenaire jënd daal ay daal commencé jaay bon moins de 3 mois 4 mois daal collection nag génn naaj daal xam naa lu bénéfice lu mu bon ay 75 millions yooyu bon après tombé école tëj mu ne ma léegi ñoom dañuy dem vacances moom ak samay rakk dañuy dem vacances dañuy dem Dubaï daal léegi man naa xaar bañ ñëw bu ñu ñëwaatee encore mu xoolaat man lan laa liggéey après mu may soog a yóbbu ma ne ok am problème léegi bi mu ñëwaatee une semaine après bon mu ne léegi naa préparé daf may yóbbu ak yooyu ma ne ko ok am problème léegi moom mu jugee États-Unis ñëw bi mu jugee États-Unis ñëw benn bis daal la ñuy añ ni ba ci yàgg rek sama tante jug ne ko man mënatul bokk ak man ci kër gi xam nga ne man j'en ai marre parce que kii mënatuma bokk ak moom ci kër gi voilà balaa nangam ak nangam lii ak waxul daal loo xam daal ne man maa ngi koy def moom ci biir kër gi moo sama papa ne ma léegi kon kër gi mënoo fee toog
parce que ndaw si nee na loolu lépp dala ko doon dencal bon mënoo toog ci kër gi léegi man ma ni sama papa man kër gi man du ma ko génn sama papa ne ma force damay génn kër gi ma ne ko duñ génn ma ne ko man du ma génn kër gi bon ci biir noonu ma jékki-jékki ni ma toogee ci kër gi jékki-jékki gis gendarmerie ñëw ci fekk ma ci kër gi léegi bi ma gendarmerie fekkee ci kër gi bon ma ne leen lan laa def ñu ne man nañ dem ba gendarmerie Foire bu ñu demee ba gendarmerie man bokk dinaa xam li ma def bon ma dem ba gendarmerie commandant bi ne ma bon kii xam nga ko ma ne ko xam naa kay sama papa la mu ne bon nee na da nga doon xeex ak moom yaa ko def nii ma ne ko yow gis nga sama papa ni mu toll ak man ni ma toll mu ne ah waaw effectivement moom de moo la long moo la ragé bon ma ne mu ne ma nii certificat médical 15 jours la fi indi nee na yow yaa ko doon dóor ma ne ok am problème loolu la lay wax ma léegi mu expliqué ko lépp ni mu demee ak sama tante yëpp bon ñu jël sama dossier parce que comme que indi na certificat médical léegi ñoom tamit nee na yoon day def liggéeyam reconnaître papa yi reconnaître yaay nañ dem ba ci kanam procureur ñu réglé fa loolu man ok am problème ñu defee ma jeudi vendredi samedi dimanche lundi ma ñëw taxaw mais lundi bi ma ñëwee taxaw sama papa ñëwul parce que sama papa dafa bëggoon encore ñu renvoyer waat procès bi comme ça ñu dàqaat ko comprendre nga comme ça ma gën a ba mën a yàgg ci biir bon après ñu ma lundi prochain kon da ngay taxaw ma ne leen ok léegi lundi prochain sama papa ñëw bi sama papa ñëwee ñu laaj ko mu wax mu ne leen sama doom la xam nga sama kër maa ko moom il est majeur et vacciné dama bëgg mu génn kër gi mais moom nee na moo bañ du génn kër gi te gis ngeen ni ma def ba léegi comprendre nga bon ma ni ma expliqué procureur ma ni ko man kii def ma ko di daf maa ni génnal ma bañ ma jékki-jékki gis gendarmerie ñëw sama tànk ma gis ko mu bandaal bopp ne man maa ko mu ne procureur ne ma certificat 15 jours la fi indi ma ne ah man de wax dëgg fa ne yàlla nii ak nii la demee te man xaw ma sama yaay ba xam mi ngi dund oui ou non sama yaay xamuma fu mu nekk léegi procureur ne ni sama papa moom xam na yaayam wala xamu yaayam bon procureur ne bon sama papa ne moom ni mu juddoo voilà nangam ak nangam léegi bi mu juddoo moom sama papa dafa ni moom du ma takk yaayam parce que l'islam da ko ne mayu ñu genre ñu takk yaayam daal genre depuis boobu nag gisatuma yaayam xaw ma fu yaayam nekk et tout léegi ñu ne ko ni yaayam tudd mu ne leen wax naa ko bu tuddul Kumba Binta la tudd mu ne leen l'essentiel li ma bëgg mooy sama kër na fa génn voilà léegi procureur ne ni sama papa léegi moom loo ko fi indee mu ne sama papa ne man daf ma doon dóor comprendre waaw ñun daal dañ koy bàyyi mu dem ñibbi bon sama papa ne bu leen neexee ngeen bàyyi ko mu dem ñibbi mais sama kër du fi dugg léegi procureur ne ko sa kër yaa ko moom mais ñun dañ lay ñaan procureur wax loolu sama papa ne dañ lay ñaan pour nga bàyyi ko mu ñëw ci mu kii mu dugg ci biir kër sama papa ne non sama kër maa ko moom voilà sama kër daal l'essentiel du fi dugg même tantam bu ne dugg ci kër gi parce que samay bien samay kër sa lépp tantam ba ko moom jamono ji es bi buñ demaatee ci yoon tey jii bu deewoon bu ma deewoon tamit même bu nekkul sax li ma bind turu sama alal man ci kii bi ci turu papa ci turu tantam moom même moom sax l'islam reconnaître lu ne man papaam la genre procureur reetaan ne ah mais sa doom la xam nga bon ñu bàyyi ma dem ñibbi léegi bi ma génnee ba ñëw ci biir kër gi ma ñëw boog jotumaa dugg sax sama papa ci kaw la nekk parce que da doon yeggale waat kër gi mu seen ma may ñëw mu ne ma Aliou ma ne ko naam mu ne ma bul dugg ci biir kër gi ma ne ko sama yére laay jël sama yére yi ma bàyyi woon ci kër gi mu ne ma sa yére yi nga bàyyi woon fii nii taal nañ ko sa tante génne na ko wax naa ko na ko génne sànni wala mu génne ko taal ko si mais fi amatoo fi dara bul jegee kër gi bon ci biir loolu ma toog xalaat ne comme que moom nee na ma naa génn wax na ma naa génn te lu nekk mën na ma cee fekk bon peu importe naa génn rek léegi bi ma génnee noonu amoon ci sama benn kër xarit bu ma demoo mais sama kër xarit boobu dama faa nekk tuuti rek voilà moom tamit papaam ne ko bon na dem ci papaam parce que xam nga mooy loolu daal na dem ci papaam dem bon léegi ci biir loolu xamatuma fu ma jëm parce que déjà sama kër maam bi ma nekkoon Kaolack sama papa bi sama maam gaañoo sama papa dafa profité jënd kër gi mais bi sama papa jëndee kër gi sama papa dafa profité génne ay rakkam yi nga xam ne ñoo nekkoon ci biir kër gi parce que moom lim da wax mooy dana wax sama maam ne ko ñii ay mag lañ da ngeen war a génnee kër gi ñu dem liggéey léegi sama papa jaay kër gi léegi bon ñi miraas kër gi ñu jaay ko sama papa bi sama papa jëndee kër gi léegi bon mu génnee rakkam yëpp ne kër gi kenn du fi toog na ñëpp génn dem liggéey amala ji wutale ji seen bopp genre ba am na benn audio bu ma la yónni nga dégg sama rek papa bi dinaan que li nga bëggoon profito bi sëñ Daam Lo gaañoo lii la nga bëggoon mooy jënd kër gi génnee booy yëpp ñuy génn di taxawaalo loolu nga bëggoon genre léegi ci biir loolu man ma ñëw di fanaan jàmmalaay parce que actuellement ni aw ma fu ma jëm xaw ma fu ma dem parce que sama benn kër maam bi ma xamoon voilà mi ngi noonu jënd na ko léegi këram la mënatuma faa dem te kenn nekk parce que dafa génne ña fa nekkoon ñëpp tëj kër gi ba actuellement jàmmalaay laay fanaan léegi man dama commencé fanaan ci jàmmalaay benn fan ñaari fan ñetti fan ci 3e jour bi damay wax yow ni wifi laay connecté wee parce que dafa am kenn ku ma fekk moo ma dugal kër Tayru Sarr bi la ma dugal côté wifi bi nii
ci téléphone am sax la ma jox parce que man sama téléphone di nga ko jël tey léegi ma defa naa fi benn fan ñaari fan ñetti fan ma jékki-jékki man sentir ne man sama tànk bi mi ngi metti ma commencé sentir man metti du tànk bon may sooxaal ne bon garaawul xëy na seddaay beeg yooyu la rek naay xëy dem liggéey bon ma liggéey maçon benn fan ñaari fan ñetti fan yoo xam ne damay xëy dem liggéey ci 4e jour bi sama tànk bi daanale ma fi ma tëdd nii mënutumaa jóg sama tànk bi jékki-jékki commencé neewi mooy li ma la yónnee noonu yónnee naa la photo bi je crois sama tànk bi jékki-jékki commencé léegi chaque jour man su ma yeewee damay remarqué ne man sama tànk bi ni mu tolloon démb ak tey ça fait démb man sama tànk bi dafa day gën di neewi léegi am kenn ku ma njëkk a message ne ko wax sama papa ne ko sama tànk bi ngi neew photo nga wan ko sama papa bi léegi bi mu ko photo wan ko sama papa ne kooku bu leen wax ay xam na dee man sama yoon nekkatul ci moom voilà du ma papaam voilà mooy loolu daal léegi nag après may xool ku nekk ku ma xam ku nekk su ma duggee ci toog ku ma xam ku nekk pour wutal solution genre du ma am tey daal laa dal ci sama benn tata bu baax mu expliqué ko vraiment ma ne ko man dama sonn parce que man lii moo ma dal lii ak lii lañ may tam dem ak xamoo sa yaay gisuñu sa yaay xamuñu foo juddoog loo doon genre ma ne ko man maa ngi sax actuellement nii xaw ma lan moo ma dal damaa jékki-jékki rek sama tànk bi commencé neewi ma expliqué ko ma dama jékki-jékki sama tànk bi commencé neewi xaw ma ne ko métti tànk la ma njëkkati bi ma commencé liggéey mais ces temps-ci mënatumaa jug fi ma toog nii ma ne ko yaa ngi gis fi may fanaan nii ci wetu géej gi la darab laay sangoo genre ma expliqué ko loolu ne gis nga sama tànk bi boobu mu ne ma léegi da ngay contacter Californie nga expliqué ko yëpp nga yónnee audio yi ñi nga xam ne ki nga xam ne parce que audio ki ma la yónnee ki may défendre noonu nekkul Sénégal mais kooku Sénégal la nekkoon avant mi dem Dubaï mais bi sama papa jëndee kër gi bi ñu miraasee ñoom ñu séddoo xaalis moom dafa profité dem Dubaï moom mooy ki ma la yónnee noonu audio bi muy wax naan Mandiaye wax la parce que moom du wax ak sama papa te kooku ak sama papa ñoo bokk ndey ak baay mais intermédiaire la ko yónnee pour que mu wax ak sama papa parce que mu wax ko ne man li mu ma def nii du yoon voilà léegi man ci laa ne bon man sama tànk mi ngi metti bëgg naa ko ma soutenir ma faju parce que lii gëmatuma ni man boog ma ne leen man boog li may yëg jamono ji sama yaram parce que dama sentir ne ma sama tànk bi dafa commencé ëpp sama yaram bi mooy li ma la wan noonu dama sentir ne ma sama tànk dafa commencé ëpp sama yaram léegi man sentiratuma sama bopp daal gëmatuma ni man dinaa gudd fan parce que chaque jour maa ngi yëg loo xam ne voilà dinaa am kàttan doole pour wax ko mais bon ku ma ko wax da koy négliger ku ma ko wax day négliger parce que day jàpp ne man li ma jot genre ndaw la voilà ci laa contacté sama benn tata bu baax mooy joli bébé boobu nekk ma expliqué ko affaire bi mu yónnee ma xaalisam encore bare mu ne ma da ngay contacté Californie nga expliqué ko xëy na di nga gis ay nit yoo xam ne bonne volonté la dina la jàppale nga faju ma ne ko voilà sama tànk bi daal mi ngi nii sonn naa ma ne ko avant tout daal sama état de santé laa njëkk a bëgg parce que daal sonn naa ba sonn fu sonn yam voilà sonn naa daal ma ne ko loolu daal laa mën a ma ne ko kàttanu wax sa amatuma ko ma ne ko gëmatuma dinaa gudd fan parce que chaque jour su ma yeewee sama tànk day gën a neewi chaque jour tànk bi day gën a neewi voilà moo taxoon nag léegi ma ne woon naa fi ñëw léegi expliqué ko wan ne sama tànk bi yëpp ak audio yi ma la yónnee yooyu yëpp parce que xam nga sénégalais moom preuve la bëgg loo ko war nekk da nga koy wan preuve à l'appui moo tax dama la wax insister encore harceler ak message yi boo xoolee bi ma la message yi pare ay audio rek laa la yónnee audio yi nga xam ne yi ma koy yónnee ak sama tante audio bi ma yónnee démb di ma naan xanaa 24 bi dalaa touché parce que xam na ni 24 ci kër gi la ma daan fekk tey mi ma fekk ci mbedd mi moo tax mu naa ma xanaa démb mu yónnee message ci beneen numéro ne ma xanaa 24 bi dalaa touché encore yaa ngi dégg audio boobu ma yónnee waaye mu ne ma yow gisagoo dara sax audio yooyu yëpp n'est-ce pas yónnee naa la ko voilà parce que xam naa ne man dëgg moomu fi indi amaatul leneen loo xam ne lu ñàkk fayda moomu fi indi moo taxoon ma ni léegi naa yëg wax ko fekkee mën nañ maa jàppale ñu taxaw ma te yàlla rek tax voilà tonton. d'accord donc sénégalais yi ñoo ko déggandoo cas bi doy na waar c'est compliqué papa bu dem ba am doom bi nekk góor àdduna dox tey mu négliger yaayu xale bu góor bi ñëwaat tamit négliger doomam bu góor dem takk beneen xale bu jigéen boobu di toroxal doom bu mu jurul bari na Sénégal nag mais ñu bari duñu mën a génn wax ndax souvent dañuy am kersa comme nuñ leen di koy waxee yow doomu biiral nga wala yow xamuñu sa yaay mais nag nit ki bu toogee ba commencé di torox di sonn am na lu ñuy naan ku bëgg a dee faw nga wékku moo tax fu mu ne ni dafa sës moo tax sax mu ñëw ci pénc mi parce que yaakaar naa ne bu amoon lu ko gënal du nekk magum jëmm tey nekk si jafe-jafe di andi boppam si pénc bi waaye amul choix te wax dëgg fa yàlla tànkam bi yónnee na ma ko néwi na lu néwil tànk bi nag man xaw ma est-ce que dem na hôpital ba ñu wax ko lan la wala dem seeti maamani ba ñu wax ko lan la je sais pas mais tàntam bi tamit ku soxor la ku bon la parce que démb rek moo si mujj mu ngi naan tànt bi mu ngi koy yónnee message mel ni ku koy kookali te woykat ba waxoon ne
xale yi muñ leen ku leen jurul yërëm leen dafa mel ni tante bi déggul way boobu te xamul ne àdduna bu jeexagul lu ne mën na si xej tante bi bu dee am nay doom ëllëg ci biir li arrivé kii mën na arrivé ji ay doomam wala ay sëtam donc moo tax ñuy rafetal suñuy diggante day am solo rawatina àdduna bu yàggut bii di toroxal doomu jàmbur nii kii xawma yaayam fu ko jant bi di tiim yàlla rek a xam mais doy na waar donc xëy na yéen ñii di sénégalais yi di ngeen bëgg participer pour wax ci seen xalaat dafa bëgg tamit pour ñu jàppale ko tey la 25 du mois weer bi sori na mais rek na xool bu joxe numéro Wave ku si am sa 100 francs wala ku si am sa fukki dërëm wala ku si am sa 1000 francs nga jaamu si sa borom def rek te yàlla tax kenn bañ a xeeb dara bul yor 100 francs ba ne xeeb naa 100 francs bi bul xeeb 1000 francs ba ne 1000 francs dafa tuuti lu waay am dimbali ko rek te yàlla tax balaa boobu it am na ñoo xamante ni bëgg nañu yëg wax ci kaa bi bu ko defee moom ci boppam am na ay mbokkam foog naa yu bëgg dugg je sais pas ñooñu seen kii xaw ma ko seeni compte